أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. bismillahi irrahmani irrahim. alhamdulillah. mbokki internet yu suivre seen chaîne Mak TV muy seen chaîne préférée fu ngeen mën a nekk fi mashariqi l ardi wa magharibiha ñoo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di ziyaara di leen baalu xaq di leen baal yenn ñu yàlla boole baal tabarakallahu. de passage di nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fële France ñuy sunuy wëllëre sunuy am di jàmme na bu ñu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxo Alija ci góor ñi mu yóbbaale ñépp, buñ ko tegee ci loxo Adama Cissé ci jigéen ñi mu yóbbaale ñépp, ak ñeneen soppe yi nekk ci Europe bi yëpp ñu ngi leen di ziyaara di leen baal ak di leen baal yal na yàlla boole baal tabarakallahu. xam naa sunu waxtaanu tey bi day dellu rekk ci ay baat yu gàtt te mooy ay baat yu dëggu yoo xam ne jullit bu nekk fii ma toog di wax tey soo fi toogoon war nga am courage nga wax ko, te mooy li ñu seetlu réew mi blocage bi ci nekk bari na nag ay aspect, kenn ku nekk ni nga ko jàngate, waaye ñun mën nañ ci tënk benn ba ñaar. bi ci njëkk mooy bokkaale bi ñuy bokkaale sunu borom, te ñu war a jàngalaat nit ñi lan mooy tawxiid, lan mooy wéetal sunu borom, lan moo ci nekk ci ay njariñ ak lan moo nekk ci ay musiba ak ay fitna ak ay alkande ci jaxase sunu borom ak leneen walla keneen. ñaareel bi nag muy tooñ yi nga xam ni moom la ñuy tooñanti, tooñ bi ñuy tooñ kilifa yi, tooñ yi ñuy tooñ sunu moroom yi, tooñ yi ñuy tooñ sunu bopp, tooñ yi ñuy tooñ dëkkandoo yi. yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni réew moomu nekk dafay bloqué, te pour ñu débloqué ko faw ñu joxaat yàlla li mu moom, faw ñu génnaat ci tooñ gi ñu nekk. mbokk yi, yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy sangu-sang yi, li ko war yépp def na ko, ndax jàngale na bàyyi fi, bim fi jógee am nañu bind bàyyi fi. kon ku réer yow la neex, walla maatay la, walla bëgg tur la, walla bëgg daraja. bi fi yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jógee bàyyi na fi ay saxaabiyoon, ñi def góorgóorlu jéem a xam seen biographie xam nañ leen. ñu jóge fi ay taabi'uuna ñëw fi, ñu koy toppante ba sunu mag yu baax yi ñuy tudd yi nga xam ni ñoom ñoo formé tariqa yi, te tariqa yi paasewul rekk ñoom mu nekk rallonge ci mission Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon képp koo xam ni danga bokk ci tariqa bu mu mën a doon, boroom tariqa bi la mu jàngale paasewul ñu tënku ci li fi yonent bi bàyyi woon muy alquran ak sunna. am naa de passage ñu ngi ndokkeel sunu mbokk yi la communauté mouride ci weeru safar bi nga xam ni moom la ñu nekk, muy weeru mbégéré, ñuy dàkk fukki fan beeg juróom ñett di ci
delloo yàlla njukkal ci Cheikhul Xadim ci ndam bi mu amoon niki noonu tamit ci tariqa Tijaan xam naa coïncidence la sunu maam Seyyid Cheikh Ahmad Tijaani Cherif il Fatimi moom tamit ca 18 safar ca la ko yàlla joxe woon la mu ko jox muy grade bu rëy bu mag boobu nga xam ni moom la ko yàlla baaxee kon muy coïncidence kon musulman yépp ñoom ñoo ko bokk murit yi nañu ñaan tiijaan yi nañu ñaan keneen ku dul murit nga ñaan keneen ku dul tiijaan nga ñaan ndax réew mi stabilité lay raaj yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee dafa def mise en garde ndax gis na ay njabootam ñi ngi dugg ci lu ñu warul dugg ñi ngi wax ay wax yu ëpp ñi ngi jëf ay jëf yu ëpp ñi ngi jëflante ay jëflante yu ëpp mu wax leen ni nag li daloon gaay yonent yàlla Isa maa ngi koy gis mi ngi raam di ñëw ba ci sama ëtt mu ni leen la tutruni kama atrati nasara Isa ibn Maryam aw kama qaal mu ni yonent yàlla Isa alayhi salaam ay gaayam dañu demoon ba jox ko cër bu nekkul ci moom dañu ëppal ci moom dañu ko jox ay qualification yu nekkul ci moom dem ba ni yàlla la ñenn ñi ni mooy yàlla ñenn ñi ni mooy doomu yàlla ñenn ñi ni yaayam mooy jabaru yàlla ñu wax seen wax yu ëpp yooyu yonent bi ni ñooñu loolu moom moo leen alak moom moo leen gaañ yonent bi nag sunu sang bu ñuy attirer attention ci loolu rawatina ci jamono ji ñu nekk en 2021 hadis bi dañ ko war a jàngale mu def le tour du monde nga xam ni képp koo xam ni da nga jël mbindeef ak lu mu foor daraja bu mu mën a am ak lu mu mën a réaliser nga ni yàlla la li ngay wax c'est faux c'est archi faux ndax jullit day mën a nekk jullit wala mu mën a nekk yéefar defe naa tout récemment presque ñu bari relaté nañ fee yi xew ci am benn mbokk bu tudd benn kilifa jox ko gratu yàlla loolu kabura iftiraan wa kadiban ala Allah loolu duur la loolu sos la loolu du dëgg yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi ngi naan ko même ñi ma gëmul wala in sa'altahum man xalaqahum qaalu Allah doonte fa annaa yufakuun ñi nga xam ne ay mushrik lañ yàlla nee na yonent bi boo leen laajee yéen kan moo leen bind du ñu wax kenn ku dul yàlla moo ñu bind doonte gëmuñu yàlla defuñu lum leen sant waaw bu fekkee ni koo xam ne gëmul yàlla nangu ne ni yàlla moo bind ku ñuy askanoo ni xëy na mënuñu ko génnee ci lislaam mu taxaw ni keneen mooy yàlla wala keneen moo bind li yàlla bind ci réew mu toll ni Sénégal ñu ni 99% ay croyants lañ am ñu dof ba mel ni man di eskay di yuuxu di tëbaka dal di dëggal loolu bu ñu ko bàyyiwul réew mi du dem fenn te il est temps képp kuy jullit ku am pas-pas lii war na la naqari waroo ko gëm xam nga ni du dëgg bari na kuy wax mbir di ko askanele sa kilifa defe ni danga koy jox daraja fekk dangay wàññi sa daraja kilifa ndax sunu kilifa yi ñu yaakaar ci tariqa yi amul kenn ku fi masa woote woo ni man ma yàlla amul kenn ku fi masa woote woo ci wàllu shirk ci bokkaale waa lu tax ñun bu ñu demee nekk ay simple taalibe bëgg a jël sunu kilifa yi teg leen ci place yàlla ni ñoom ñooy yàlla ñooy bind ñooy def loolu wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim mbokk yi dañu defee ni lu simple la dañu defee ni lu oyof la fekk yàlla mi ngi koy garder mu metti ko kon nag mbokk yi bu ñu bëggee yàlla yërëm ñu bu ñu bëggee yàlla indi ay naataangeem dañuy tuub génn ci sunu caaxaan yi génn ci sunu shirk yi ñu nekk
joxaat lépp sunu boroom xam ni mooy buur mooy bummi keneen ku dul yàlla jaam nga ndax ñaari chaise moo fi am chaise uluhiya sunu boroom toog na ci te dootu ko wàcc chaise ubudiya jaam bu bëgg nga toog jaam bu bëggul yaa xam feneen foo jëm yàlla mooy yàlla te ñun waxu yàlla lañu gëm yàlla doy na ci gàttal même bu dul alquran rekk nga nekk nit di xalaat tey micro bii ma tiim di wax xam nga ni dañu ko defarul boppam mais nit a ko defar portable bii tiim ma di ma caméra nit moo ko defar bunt bii ma jaar dugg nit moo ko defar néeg bii ma nekk ñuy waxee nit moo ko defar ba ci satala bi ba ci noonu ba ci oto bi waaw bu fekkee ni lu ne am na ku ko defar nag dañuy wax ni mbir lu mu màgg day wane màggaayu ko defar mais suuf ak asamaan nit munu ko muusa ko waane ba ni moo ko defar wala ñu askanale ko ba ni moo ko defar mu nangu ko te ñiñ koy askanale amul kenn ku ko mas a nangu kon suuf ak asamaan yàlla moo leen bind yàlla moo bind nit yàlla moo bind ay jaamam wàcc leen ci kaw suuf bokkaale yàlla bii nag dafa bari moo ñu jur ñu dugg ci njabar yi xërëm yi not xelu taalibe yi ñuy dof dootuñu am sago ci sëriñ si sëriñ boo dem ñu ci bëri ci wàllu fétiche la ñuy dugg ci wàllu xërëm not seeni taalibe façon bopp rab bu ne ma nga ci seeni waxande tëj leen foo xam ni duñu xam leneen ku dul sëriñ bi loolu moo xaw Sénégal nañu ko wax te dee am na nag ñuy woon nit ñi ci yàlla wax dëgg yàlla am na ñuy woon nit ñi ci yàlla mais alqilla alqalila su ko defee na ñun ñu nekkoon ci ay nelaw yu xóot ñun ñi nga xam ni dañu nekkoon ci yoon boo xam ni jaarul yoon nañu dëpp joxaat yàlla lu mu moom bu ñu ko deful bu ñu wàccee téeméeri junni kaamil nañu joxe ay sarax nañu def ay dog yàlla mi yore caabi ji ubbi bunt bi dara du ubbeeku da koy tëj parce que qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñun nag waxu sunu borom la ñu gën a gëm beneen wax bu dul waxu sunu borom te yàlla wax na ci alquran bi muy saar buy jàngale portrait yàlla mooy ahad yàlla mooy ki ni meng te ni jonn boo koy xool doo ko gis waaye loo xool gis ci sunu borom kon nag point bu njëkk bi mooy bokkaale bi am kilifa diine da koy def taalibe da koy def nitu politique da koy def citoyen da koy def góor da koy def jigéen da koy def mag da koy def ndaw da koy def ndax bokkaale dafa sew surtout a shirkul asgar xëy na du génne nit ci diine mais shirkul akbar day toll foo xam ne nit day wax loo xam ne kenn dootu ko considérer jullit ndax la danba ba'da al kufr nit su xësee wax lu ko génnee ci diine kenn dootu ko topp ci ay li muy wax parce que dañu jàpp ni yéefar la buñ doon topp nag di àtte diine bëri ñoo xam ne dañ leen di takfiir ci àdduna bi ndax li ñu wax mu rëy te dañuy jomb lu tuub non seulement mais dañuy persister loolu yàlla du ko pardonner ñaareelu tomb bi li ñu bloqué mooy tooñ bu ñuy tooñ sunu borom tooñ bu ñuy tooñ sunu moroom tooñ bu ñuy tooñ sunu bopp yàlla nag nee na bu ngeen ma tooñee reconnaître seeni tooñ bu ngeen ma jégguloo ma jéggal leen bu ngeen ma baaloo ma baal leen mais lu néew la ci ñun ñuy reconnaître ni dañoo tooñ sunu borom bay baalu bay jéggalu ñaareel bi tooñ bi ñuy tooñ sunu bopp te mooy topp bi ñu topp sunu bakkan mu ñuy dugal ci lu ñu neex ba ñu daanu ci kàmb ñu bëgg ko jiñ seytaane naan seytaane te fekk bëri na ku tudd seytaane defu la dara ñetteel bi tooñante bi ñuy tooñante sunu biir jël alalu jàmbur teg ko ci noteel xas jàmbur tooñ ko saaga jàmbur jaxase jàmbur
rambaaji càmbur façon yu ndaw ndawaan yooyu yàlla nee na loolu sama yoon newu ci seen diggante la. te néew na tamit ku tooñ ndax dangay am force topp sa force ba ñu duma baalu ñi ma sa tooñ ñépp yàlla jàngal nañu ci alxuraan fan la yàlla mujj ak ñoom. kon nag yow mi yàlla may doole wala mu may la alal wala mu may la teraanga bàyyil xel ni loo am alal am na ku yàlla tudd Qaaruun moo la ëppoon alal. bàyyil xel ni loo am force am caay-caay am na ku tuddoon Firawna moo la ëppoon force am na caay-caay te yàlla nee na kenn ku nekk am na fu ma jaar ak moom. su ko defee kon ñaari tomb yi muy bokkaale bi ñuy bokkaale sunu borom ak tooñ bi nga xam ni moo law ci réew mi loolu lañu wax ni moo bloqué sunu réew mi. kon nag wax nañu li bloqué wax nañu fan la ñuy jaar ba bloqué wu. tollu nañ nag ci jamono boo xam ni ki nga xam ni moo war a defar dafa yàqu ki ñu war a defar dafa yàqu. kon lan mooy solution bi alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla ida htadaytum na ku nekk jël ay responsabilité am jël sa responsabilité mooy xam ni fi ma teg sama tànk baaxul wax nañ ma fan laa koy teg ma teg ko fa. jël sa responsabilité paasewul mooy jamono ji ci lëndëm gi ma nekk su ma ci yàlla rayoon du ma es wan nañ ma leer gi naa jóge ci lëndëm bi tegu ci leer gi. kon nag in uridu illa al islaaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.